jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax tey di ko sàkku ci yéen Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën ko am à temps réel. mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo kon ñu ngi toog ak suñu yaay suñu xarit maman Soxna Aïda bu Serigne Saliou yaakaar naa nag bu ñu ko waxee kenn du ko présenté ci réew mi ndax mooy la grande voyante ki nga xamante ne nee naa leen li muy wax ci réew mi kenn du ko dindi ki nga xamante ne nee naa leen saa su réew mi tolloo fi dina génnee joxe li nga xamante ne moom mooy xam-xamam wala ay conseil am ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootam macha allah muy maman Aïda Saliou bu maman Aïda bu Serigne Saliou maman Soxna Aïda Saliou dañuy sekk ak moom waxtaan waaye balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu wéyal waxtaan bi yaay booy ñu ngi lay nuyu amaan mbégte ñëw seet si la tey. waaw jaaro bu sobaali maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal ñi nga xamante ni tey ñooy way dawla yi nga xam ne defuñu yàlla li tax mu yóbbu leen ñun defaluñu yàlla li tax mu bàyyi ñu fi di leen ñaanal yërmande suñu borom waaye di ñaanal àdduna sépp nag yàlla def fi jàmm di ko ñaanal président de la république ak gouvernement am yàlla defal leen jàmm waaye di ñaanal sama doom Wally Ballago Seck yàlla na gudd fan te wér yàlla defal ko jàmm ak képp ku mu bokkal musique waaye di ñaanal Soxna Aïda Saliou Thioune sama xarit bi mu gudd fan lool te wér te yàgg jamono waaye noonu laay ñaanalee ñi nga xamante ni ay ujaat lañu dem ziyaare ji Bayti Laay Haram nga xam ne sama xel mi yëpp a nga fa ndax bul fàtte ne Wally Seck bi ma ko wanee tey saa yu aj jotee rek damay yaakaar ni maa nga fa loolu laay dund loolu laay yëg di leen ñaanal di ñaanal internet yi ak Sénégal àdduna wërngal képp yàlla na fi yàlla def jàmm ñi ci lalu hôpital yi ñi feebar ñi ci prison yi yàlla na yàlla jàppale ñëpp génne ñëpp ci fitna waaye ñi nekk ci jàmm yàlla na seen jàmm yokk ñaan poos yi am dara ñu am xaru tabaski yi rek borom kër yi ak dooley social rek xam nga Soxna Aïda Saliou man dooley social laay wax ndax moom laa xam moom laa miin moom laay yëg te moom laay suwaa nekk vaillante du peuple nag di maman nationale loolu laa objet nekk ci sama réew doon taalibi Serigne Touba Seexul Xaddim am na solo yaabooy nuyoo bi la maman sociale comme ni mu koy waxee la voyante du peuple macha allah yaabooy ñëpp miin nañ la ci social yaakaar naa ne dootuñu ko wax Soxna Aïda mooy def social nekkatul événement ci réew mi waaye yaay tey dañoo ñëw tombeeg juste macha allah ku ne xam na ne ñu ngi ci wàccaayu tabaski ak ni mu méttee nga dajale tout tànk yi dagg ay tusi ne kenn ku ci nekk man maa lay solal yére yaay taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw saa su nekk miin nañ leen fi waaye bi la yoon dañoo gis rek nga ne ñoom ñëpp da nga leen di jox ay mbubb ci li nga xamante ne moom mooy julli gi yaay muy lu rafet. waa xam nga ndonga daara yi àdduna bi sax laay wax Aïda Saliou socialam am na tàmbali waaye amul yemukaay ndax dama xeebul jëf te lépp loo xam ne bu nu ko xoolee mu rafet ci sunu réew Soxna Aïda dina ci dugal loxoom surtout maag nag bu ñu demee ba waxu tabaski kenn ku ne xam ne ndonga daara yi dëkkunu fi ñii jóge nañ Casamance ñii jóge Tamba dañuy nekk ba at mi dellu si événement yi bu amee niñ leen di defalee chaque jour di fexe ñu ndékki bu mucc ayib waaye di fexe ñu añ bu mucc ayib fexe ñu reer bu mucc ayib ñu leen di faral di sang du lépp la ñu mën a fësal xanaa li ngeen tombe tey la rek muy ñu leen di jox seeni mbubu julli waaw noonu ñu leen ko joxee it noonu lañ leen di waxee téer ba nga xam ne moo ko war a ñaw fa la ñuy dem ñoom ñëpp yóbbu seeni mbubu ñu ñawal leen ñu jëlal leen mesure ñu yóbbu waaw loolu yëpp lijjanti nañu ko li ci des nag di socialu xar socialu pombiteer soble dundu kër yi ñi seen borom kër yi nekkatul wàññeeku ñooñu nag ren moom 2024 ci ñooñu laa visé wu ñi nga xam ne seen borom kër yi dañoo wàññeeku ak ñi nga xamante ne tey doom ji leen ko daan jëndal nekkatu fi ak ñi nga xam ne tey dañoo seeni doom dañoo am jafe-jafe nekk ci prison bi daan leen taxawu ak ñi nga xam ne seeni doom dañoo wàññeeku yooyu yëpp dañ ko war di sóor li may wax ne social jaruta dàqante jaruta daw lu sori foo bouger mètre rek 1 minute boo nga koy dox gis fu social mën a dugg ndax tey nga gis koo xam ne day solu ba rafet jasneeru bay bañ waaye ndeysaan mi ngeeg loo xam ne sag la waaye am na jafe-jafe kon jafe-jafe aajewul ci comportement doomu aadama dañoo war a dimbalee te yàlla tax te ñun yàlla dogal na xam nañu fi mi mittee kon dañuy waaxu rek def ko fa waaw di profité nag di ñaanal Dora Gaye mi nga xamante ne ni ku ko xam-xam ko ci social ndax démb dama toog sama téléphone sonné 3 jours barki Serigne Saliou ay handicapé woo ma benn bi
benn bi ay nit ñoo xamante ne ni dañ daan nekk ci jafe-jafe mais ci weer wi bu tolloo fi ci tabaski Doro Gaye da ciy dugal loxoom ci social ñu wax ma loo xam ne ku ma ni woon Doro Gaye man mi ngi koy def man Aïda Saliou dama koy weddi ndakate moom loxoom a nga fa woon ak dooleem ak kattanam ñooñu di ko jooy nag jooy yu metti ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax muuma yi handicapé yi silmaxa yi ñi nga xam ne dañoo nekk ci ñu ko yelloo waaye ndakate ñu ñëpp moom moo leen daan taxaw bu am nag boo xam ne kenn yëgut tey bi mu nekkee ci jafe-jafe ñuy ñaan yàlla na ko fa suñu borom génne ndax nattu la boo xam ne jombut kenn waaye nattu la boo xam ne bokk na ci bindu doomu aadama boo xam ne suñu borom kuy dund te sa dund jeexul ni la dee munta rëcc nattu munta weesu kenn ba tax na ñu ngi ñaan yàlla na ko fa yàlla génne ba mu soutenir ñu taxaw di ko xaar ci kàttanu yàlla ak mbaaxu yenente bi waaw. yaa booy kàddu yi rafet na loolu am na solo ndax ku wax Doro Gaye xam ne itam ci njaboot gi la bokk ndax tey buñ nee Wally ne Doro mën nañ ne itam kon Doro dafa bokk ci njabootu Soxna Aïda itam. waaw parce que xam nga Wally Ballago man bëgg nga Wally rek bëgg naa la ba àddunay tukki mës ngaa wax ci Wally lu baax Soxna Aïda Saliou bëgg na la ba àddunay tukki waaye rawati ci ki nga xam ni fu Wally bëtam musee xonq rek foo xam ni da ngay soxla ñu soutenir la mooy waajur wu wàññeeku ak waajur wu tawat te yooyu yëpp Doro dafa taxaw bokk ci ñi nga xam ni da koy taxawu ci dooleem xam nga doole représentant dafa am solo nit dafay am foo xam ne lu mu mën day soxla ku taxaw ci kanamam wàññi ay rangooñam te Doro da daan féetal foofu Wally mooy sa waajur wàññeeku nit na la maa ngi dagg billet ñëw ci dëkku jàmbur ndax ku tukki tumuraanke surtout maa nga yor fa naqar Doro nag dafa taxawoon mat ko baay mat ko nijaay mat ko lépp loo xam ne matoon na ko man Aïda Saliou maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxu yonent bi lépp loo xam ne su ma xamoon ne Kiné Diouf mi ngi dund dana ko def dana ca taxaw man dinaa ci taxaw danaa takk sama ndigg dinaa ko ñaanal dinaa ko jooytu dinaa ko méttitlu waaye dinaa ci ànd ak ngëm yàlla ñaan suñu borom yàlla teggil ko te xam naa dina ko teggil incha allahu rabbi waaw metti na nag. kàddu yi am na solo yaay booy tey boo demee ba en tant que waajur Doro am problème ak comme ni nga ko waxee yoon nekk si loxol yoon nga jékki-jékki ñu ciy tudd Wally naan Wally da cee bokk Wally dina jot plainte en tant que waajur ban yëg-yëg nga ci am. waa xam nga Doro dafa nekk nit koo xam ne jafe-jafe bi mu ko amee amu kook état il faut que ñu leeral amu kook état amu kook justice ki mu ko amalanteel mooy moromu citoyen te nag citoyen bu jaaxle ci sa moroom ñu nekkoon ay xarit séqoon liggéey ba xëy na kee munta xaar ñu séqoon mbirum jënd ak jaay kee dem ba munta xaar ñu nekk ci ay élection nekk ci ay mbir kee munta xaar mais am na droit dem porter plainte loolu la ko xelam jox loolu rek la ko xelam jox vision boobu rek la am mu dem def ko fi mu ko war a defee Doro tamit def comme citoyen dem wuy ji ko ci ni mu ko war a wuy jee mu des mbirum yoon di doxal liggéeyam justice di doxal liggéeyam ñu am justice bu baax waaye am justice bu leer muy doxal liggéeyam waaw bu doxalee liggéeyam mais man leen rek a ma metti mooy ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci problème yëgunu problème xamunu problème bëgg jël problème bi bëgg ko rëkk état naan Doro ak état bi Doro ak nangam loolu baaxul ci société wax yu ñaaw yi commencé génn yàq as gor yi commencé génn ñu commencé bëgg jël beneen mbubb moo xam ne Doro musu koo doxee musu koo waxee lebalu ko benn sénégalais ñu jóge jël mbubb moomu solal ko Doro doomu jàmbur la dafa am yaay dafa am jabar dafa am doom bokk ci société bi mës fi soutenir benn doomu Sénégal kon bu ñu nekkatee ci réew mu mel ni ñu am ay nattu bi nga xamante ne ni li Serigne Touba liggéeyal sunu borom ñun xëy na demaguñu ci sunu capacité matagu ko te njagam moom la yàlla teg nattu bi mu gérer ko tey ba liggéeyal nu liggéey bu yaatu bii kon bu dalee Doro man xam naa ne Doro dina ko muñ loo yàlla te dana ko nangu ndax jullit la waaye patt gi nga xam ne yar la nekk ci moom muy digne di personnalité di jullite boo xam ne boolewul dara ki wax boole patt ak organisé ci patt googu war nañ ko cee mën a rus ñun sénégalais yi ba ñaanal ko ci tolof-tolof bii ak jafe-jafe bi sunu borom mi nga xam ne lu mu teggeeku mu teggil ko ci ni mu gën a oyofee yàqul dara mais jël wax yu ñaaw ci koo xamut tegal ko moo ñaale kooku moom tay ko ay wax kole ci ay wax sësale ay wax ba sësale ay xol nañu bàyyi loolu
gis nga ñun ay sénégalais lañu boo demee Ghana yee yëpp ànd nekk benn boo demee Burkinabé yëpp ànd nekk benn boo demee Gambie yëpp nekk ànd benn mais pour lan ñun sénégalais mënuñu di soutenirante suñu morom ci jullit man de xam naa ne ci lii mu nekk Diomaye mi suñu président yéenewu ko moom Doro Gaye xam naa ne Ousmane Sonko mi premier ministre yéenewu ko Doro Gaye juge bi koy atte sax dafa fekk ne njiitum réew ak justice Sénégal ak justice réew il faut mu def liggéeyam waaye ñoom juge yi sax atte nit ci ay jafe-jafe ndax ay jullit ak xan lañu bu ñu sañoon prison yi du am kenn bu ñu sañoon prison yi du am kenn suñu njiitu réew mi barki Dembo Ndiaye dafa génn ci prison bi dem ci palais bi suñu borom jaar-jaar boobu la ko jaarale ba tax na sénégalais yi nañu bàyyi bu nit amee nattu ñu jël wax yu ñaaw wax yu salte wax yu tilim wax yu kenn bëggut di ko get ci doomu aadama ndax àdduna dafa jeex te ñun ay jullit lañu te lii di dee lii di kaso lii di métit kenn yéenewu ko sa moroomu nawle ndax dafa metti kon nañu sóoraale loolu ñu delloo si xel yi bàyyi yu ñaaw yi jël lu ñaaw a ñaaw loo xamul dara leeru la ci da ngay dégg wax rek da ngay wax yow comme si que jullit bi li ko dal yow yéene nga koy amee yéene nga ci am ci moom te ñun ay jullit lañu réewum jullit lañu nekk ci yërmande sëriñ si ci yërmande kilifa diine yi ci yërmande président yi ñun ci la ñu amee suñu indépendance kon nañu ñaanal nit ñi ñu am jàmm parce que Doro fa ko yàlla yóbbu muy Rëbës man de am na ñu ñëw jàpp suñu koñ yi bi ñu woowee téléphone ndax man damay jot ay nit ñu nekk ci prison di ñaan di ma woo di ma wax lu ñu bëgg ma leen koy jëndal di leen ko yónnee ak di dem di leen seeti mais dañ ma ne Doro bi mu ñëwee dañ ko lalal tapis rouge parce que Doro ki ñëw fii tey moo tax suñu ceeb yi du forox ki ñëw fii tey moo tax suñu ventilo yi di tàkk ndax daf ñu daan nemmeeku di ñu saytu mi ngi ma ne ki nga xam ne day dem di bale almeel di dem di sarax ay néew dem di jàppale ji ay nit ñu wàññeeku kooku bis bu ko suuf jëlee da nga xam ne suuf si am jël na ku mu am yërmande jël na ku ko sóoraale woon waaye jël na koo xamante ne ni ku ña fa mësaan a jiitu ji ñëpp lebal na leen bor buñ ko mën ta fay kon yooyu jombul kenn jombul Aïda Saliou mi toog jomb la yow mi may jël waaye jombul jullitu yàlla bi ñuy seetaan ba tax na nañu am yéene bu rafet di bañ a nit nekk ci jafe-jafe ñuy dolli jafe-jafe bi loolu baaxul di ci tudd ñoo xam seen yoon nekku ci Wally Seck bu Doro nekkee ci lii mu ne Wally da ciy taq ripp ndax dinañ ko ci tudd ndax Wally day mi ngi dox mais man xam naa ne mu gisoon Doro ci biti moo doon gën a neex xolam parce que loolu la miinoon di ko gis ndax Wally moom yéenewul sax sàcc di daw ñu koy dàq téléphone moom yéenewu ko mu dugg prison yéenewul ki nga xamante ne day perturbé sax mu nekk ci prison bay koo xam munoo xool ku feebar munoo xool ku toog ci puus-puus munoo xool ku yor beeke kooku yaakaar naa munoo xool ku nekk ci prison waxantuma laak na nga nekk benn nit boo xam ne ci réew mi porte de voix nga ñëpp di la soxla ngay wane drapeau Sénégal vert jaune rouge étoile partout dans le monde nekk koo xam ne adduna yëpp xam nañ la yaa ngi fépp yaa ngi wane fépp drapeau bi yàlla na yàlla sàmm ko te aar ko waaye nag waxi Doro ji faawu nag Wally ku ko ci tudd ci koo xamante ne ni ku bëgg ki am nattu la waaye tudd koo xam ne ki am nattu da ko daan yàgg di taxawal da ko doon yàgg di ko jàppale di yàgg di taxaw ci ay mbiram di ko taxaw ci bu amee naqar kon Wally li mu war a def rek la war a def buñ ko ci tuddee da koy nangu ndokk bañ ko ci tuddee da koy nangu bu baax a baax a baax waaye nag nañuy sóoraale ne àdduna dafa yàgg te jeexagut nañu sóoraale it nag fii ku fi baax wala tey ñu xool la di la teen ca kaw jaar nga fi Doro dem te Doro nag sàcc yóbbuwu ko fa bon yóbbuwu ko fa rey nit yóbbuwu ko fa ñaawteef yóbbuwu ko fa moroomu citoyen la joteel ci njënd ak njaay jafe-jafe am mënatul a xaar mu porté ko plainte mu wuy ji ko ñu téye ko ci loolu te ñu ngi ñaan dal na suñu borom teggi natt bi te man xam naa justice bii ñu am ci kattanu yàlla ak mbaaxu yonent bi yàlla dina si def jàmm. yaa booy am na solo kàddu yi rafet na loolu mënul woon ñàkk ñu wax ko ndax buñ toogee ak yow ak di nga mel ak Wally Ballago Seck rek lépp loo xam ne takk na ci moom du ñàkk ñu waxtaanee ko waaye yaay balaa ñuy jeexal rek bëgg naa itam ñu waxtaanee ci benn point boo xamante ne yaay jamono yi yaakaar naa ne bëri na luñ koy wax muy réseaux sociaux yi yaay phénomène réseaux sociaux ak yi nga xamante ne mi ngi ciy xew yaay coow li bëri na wax ji bëri na li nga xamante ne moom mooy am ci réseaux sociaux yi bëri na ñaaw na tey en tant que yaay mën nañ na ci TikTok bi ngay nekk parce que à chaque fois ci ngay nekk di def ay live di joxe conseil tey ñenn ñu ci bëri sa njaboot ci say njaboot lañ bokk loolu ñuy wax yaay ci li nga xamante ne mooy xew fan yi jikko yee yàqu rek waaye réseaux sociaux yàquwul de
jikko yee yàqu rek buñ demee ba jabar mën a xas jëkkëram ci mpénc buñ demee ba jëkkër mën a xas jabaram ci mpénc buñ demee ba doom war a xas yaayam ci mpénc buñ demee ba mag war a xas raqam ci pénc buñ demee ba raq war a xas mag ci réseaux sociaux lépp lu waaye war a def rek yaakaar nga ci réseaux sociaux ñu dem nag ba mu jaral nit nga fay doomu aadama ni ko yàqal ma diw jox ko ay preuve jox ko ay résultat jox ko ay tegtal mais tey man soo ma bëggoon a yàq jaara munoo maa yàq waaye ki ma dëkkal guddi ak bëccëg ki nga xam ne ku ma gis-gis maak moom ki nga xam ne fuñ ma xamee xam maak moom kooku bu la waxee ci man jaara nga gëm te xam nga ni mën na am dara amu ci mais su ma bëggee yàq jël intention yàq ma te munuma fu ma yàqee ma génn tontu mais loolu lan lañ ci nit man doora ñi ko yàq ñëpp dañ koo xam doora ñi toog ñëpp di ko waxal dañ ko xam doora gay leer na ma ne ñooñu ndax moom du wax buñ ko doon wax àddunaa gi li ci biiram it xam naa ne du wax ndax musuma ko dégg mu wax musuma dégg ay jabaram wax musuma dégg ay mbokkam wax te lii nag du ñëw rek tax ñu xaawi seen sutura Wally Ballago Seck kenn musu ko xam ciy wax dégg na nu ne Wally ëmb na rek la déggul te kenn musu koo dégg kenn musta dégg waajuram mu jigéen kenn musta dégg waajuram bu góor kenn musta dégg raxam kenn musta dégg magam ak lu mu métti métti rek suñu borom may na ko muñu kaay gi waa léegi bu loolu amee Sénégal nitu valeur yooyu nitu digne yooyu nitu personnalité yooyu waa bu ñu demee nag ba ñàkk ay nitu personnalité taxaw naan diw moo ma fay man yab naa la yab goo xam ne jaara dinaa génne som aw ma lu may def du woo la téléphone ne la yàqal ma diw man de Aïda Saliou dinaa gis ñu yàqu gor ma woo nit ne ko ay waay defaral lii mu rafet barke Seydina Mohamed dinaa woo ay nit man Aïda Saliou ne la ay waay defar leen lii mu defaru ay waay waxal leen kii lu baax kii lii du jikkoom dama ciy jooy pour ñu wax kooku lu baax li mu def parce que lu baax jërto nëbb bu ñu demee bay wane lu bon war nañoo mën a wane lu baax te nit ñiy def katu lu baax yi nag seeni yëf chaque jour ñoom bu ñu amee benn faay rek seen faay dafa yomba ñaaw ndax dañ koy ñaawal ba mu ñaaw kon def lu baax lan lay jariñ léegi ñëpp a ragal a def lu baax ñëpp a ragal a def lu baax barke Seydina Muhammad ndax yàqute kenn amatul koo waxtaanal kenn amatul koo mën a diisool kenn amatul koo mën a waxanteel kenn ñemeetul téléphone asgor wax la dénk la ay kàddoom nga jël kàddu yooyu mën koo taaj ci pénc waa léegi kan la nit di waxal lii moo tax cancer yi bari cardiaque yi bari estomac yi bari tension yi bari léegi li nga xamante ne nit ñi ñoo koy joxante ci seen biir mais nañ defaraat jikko yi defaraat toogaay yi defaraat taxawaay yi nga jël asgor taf ko waxal ko loo xam ne non yéen saa nga gis déggeen bu ne wala ñàkkin bu ne wala tolof bu ne mais nit a koy indi nit nag bu la yebee ba naan la fayal ma waxal ma kii lu bon war ngaa xoolaat sa bopp ak sa démb ak sa tey te man li ma naqari mooy xasit du xaste man dama naan ku ma matul xarit dooma mat nawle ndax koo xam ne bu ñu wëree sa askan ba sa askan daj kenn musu cee jël saako ciment yóbbu ci juma kenn musu cee dimbali ku yor beeke kenn musu ta dimbali ku silmaxa kenn musu cee dimbali ku sonn yow boo bëggee xas koo xam ne ci dimbalee rek la xam yow di nga jékki-jékki gis say taati neen te doo gis taatu neenu kee ndax ku yàlla suturaal ku ko bëgg a sàngi di nga yëkkati ba sonn waaye doo daj loo yëkkati doo mën a yëkkati kon nañ delloo ci waat xel yi internet ci la tudd nañ ci wax lu rafet bu làmb jotee ñaari mbëri nañ tendance bu jeexee jeex na bu ñu demee ba nga xam ne politique am na ku ne du ñàkk ku mu far ndax àdduna du yàgg ba ñëpp bokk fu ñu far mais bu ñu faree ba pare ba yàlla dogal mi ni mu ko dogalee ñu nangu li yàlla dogal ñu ànd ci kooku ñaanal ko mu gudd fan ñaanal ko mu àgg ñaanal ko yan bi oyof ndax ndax tey li may wax rek Diomaye bu nu ko falee président Diomaye sunu président la tous les Sénégalais drapeau vert jaune rouge nga amee carte d'identité ci mairie yi amee carte d'identité ci police yi amee carte d'identité ci daaf kooku moom muy suñu président tous les Sénégalais barki démb Wally way na Diomaye coow li ni kur waa lan lañ bëgg Diomaye mun na nekk fii ci réew mi di Sénégalais yàlla def ko muy sunu président de la République ñu koy ñaanal mu gudd fan waaye ñu koy ñaanal yàlla na yan bi oyof Ousmane Sonko di suñu premier ministre ñu war koo ñaanal yan bi oyof mu gudd fan ndax dëkk bu ñu dem bu ñu nee léegi kuy sa président muy Aïda Saliou muy keneen Diomaye lay wax kon yàlla da gudd fan te wér bu réew mi amee jàmm ma am jàmm bu réew mi ñàkkee jàmm ma ñàkk jàmm mais mooy sunu président mais am naa woon fu ma faroon mais bii résultat yi génnee ma xam ne kii la yàlla jox damaa ànd ak kii yàlla jox ñaanal ko mu yegg fi mu jëm mais lu tax Wally nga xam ne mooy
drapeau Sénégal muy benn centre du peuple war a taxaw ci réew mi kan moo ko ëppale ci Diomaye benn virgule kan moo ko ci ëppale Diomaye war na nekk ci réew mi ne soxlawul Wally Seck doomu réewam bi nga xam ne ku ne bëgg nga ko am ci sa réew Diomaye Wally du politicien Wally pour tous les présidents la pour tous les ministres la waaye tous les sénégalais la war a way tous les sénégalais la war a soutenir ndax réewam la ne waa léegi boobu sénégalais nga xam ne bu wayul Diomaye doomu Diomaye bëgg Wally way Diomaye wala jarbaatu Diomaye bëgg Wally way Diomaye ndax ñàkkul ci famille Diomaye koo xam ne Wally rek la bëgg Wally rek la bëgg ñàkkul kero bi mu wayee Diomaye am na mbokkum Diomaye moo xam ne daa nooyi waat bu baax ne oh Wally way na sama mbokk Wally tamit am titre am fierté pour way président réewam ñu naan lu tax mu way ko lu tax mu def ko nii bu ñu utal Diomaye noonu parce que Diomaye noonu arrangé wu ko parce que 2029 bëgg na carte d'identité boo voté woon keneen votel ko day soxla ñëpp ndax président bu mës a ñëw fi la ñu fekk te buy dem fi la ñuy bàyyi te loolu la ñuy ñaan yàlla sunu borom président bu ñëw fi nga nuy fekk te fi nga nuy bàyyi yàlla nag bu dogalee mu doon suñu président suñu borom jox ko cëram bii ñu di ko ñaanal yàlla na oyof waaye yàlla na ko jik bu ko kenn wutal noonu am na ñoo xam ne ba ñu dundee ba tey musuñoo lekk dërëmu état te ñu ngi dund ba tey kon bu ñu ko wutal noonu jamono élection la woon waaye bi élection jeexee tous les sénégalais mooy seen président te tous les sénégalais mooy nekk seen président ba kara yàlla di xool la ko neex te yàlla na continuer kon nañ ko ñaanal liggéey bu oyof nañ ko ñaanal yan bi oyof nañu ko ñaanal mu mucc nañu ko ñaanal sénégalais yi soppante te bëggante te ñu may ko temps mu liggéey ñun loolu la ñuy xaar. yaa booy kàddu yi am na solo lool balaa ñuy jeexal nga bàyyi la rek nga wax sa dernier mot yaay ak itam ndax. yow dernier mot day xatti yow dernier mot moo ba faaw. waaw non pas dernier mot mais maanaam kàddu yu mujj dernier mot moom déet fii ngay nekk ba macha allah yaa booy sànq yaa am na loo xam ne dama ko bëggoon sax fàtte balaa ñuy balaa ñuy jeexal gis nga Mame Ndiaye Savon vidéo bi nga xamante ne def na ko ak ay jooyam ci digganteem ak li nga xamante ne moom mooy waa aéroport defaat beneen vidéo ne que dafa juum problème yi am si digganteem ak famille yaay sénégalais ñenn ñi taxaw seetlu ne moo exploité vie am ci réseaux sociaux yi moom lu ko dal tey moo ko teg boppam yaay ban jàngat nga ci am. waa léegi nag ku sant nag tiitaru nag ñun murid de noonu lañ koy waxee ku sant tiitaru xam nga Aïda mu sëñ Saliou mii ca yee jamono ca yële jamono dama daan dégg ujaaj bi ñëw na rek ak Màkka rek sama yaay gisu ko sama baay gisu ko sama doom Wally Ballago Seck wan ma Seydouna Mouhamed 2022 ba tax na saa yu ujaaj di dem ma naan ko yaa ngay dem sama dëkk ba waa léegi loolu du sag du tiitar maam dafa daan jaay ndox delal ay carton di ci tëdd suñ borom ñëw fekk ko fa ak liggéeyu ndeyam ak barke baayam ak xam ne yàgg naa muñ suñ borom teral ko maam daa war a sangu ba set diw yaramam maam daa war a takk ci or yi takk ci ngala mi dawal ci oto yi ndax da koo muñ nag da ko faa xaar suñ borom mooy séddale te fàttewu ko ci cër yi day muñ xam ne Aïda Saliou mii chaque jour nga gis koo xam ne maa ko gën ndax man fexe naa ba doon taalibi Sëñ Saliou fexe naa ba tudd Aïda Saliou fii ci Sénégal te ba àddunay tukki Aïda Saliou laay tudd ñu teg ci yaayu Wally kon loolu ndogalu yàlla bi la mënuma ci dara kon maam day nangu lii ko yàlla defal te maam même bu dee benn millionnaire Sénégal créé na benn millionnaire ndax créé na ci société boobu li muy ndaw créé na fi benn millionnaire tey ndax xale yi dem di tukki di jëndi bagage ci maam lañu jóge maam jaar nañ ci maam suñu borom ci maam la leen jaarale ñu liggéeyal ko même bu dee benn fan ba bu ñu leen laajee li nga mën foo ko jàngee wala sa jom ji ci fan la ne mu ne ci maam Ndiaye laa nekkoon loolu bu ko maam xeeb yàlla bu la cëralee doo ko xeeb man fi ne lu ma waxee waaye wax ci lu bon jéggal naa la barki yonent bi baal naa la barki Serigne Saliou maa ngi lay tuublu ci barke Seexul Xaddim man Aïda Saliou barke Kaabatalaay lu waay wax ci sama jëmm ji may naa la ko cadeau du ma tontu détail du ma tontu ku yàlla bind na bañ a tontu liggéey lu bari noppi na wax tuuti liggéey lu bari bu ñu laalee as gor ne moom na génn waxal ko lam ko xamal ci lu baax même bu ko xamul na ko seedeel lu baax suñ borom malaaka yi bind loolu Aïda Saliou noonu la bëgg a doxee bu politique laa mës a détail barke Serigne Saliou te maa ngi koy tuublu yàlla sama borom ndax bu dee benn bi sax mës naa tooñ benn doomu aadama wala ñu tànsanda mais xam naa ne yóbbuwuma ci lu avancé lu wàññeeku la ma yóbbee kon nit li nga miin rek ngay def li nga xam
rek dee ci nekk mais man de sama kàddu gi ngay wax ma wax ko mu ñu tëj émission bi mooy maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi ñaanal président bi yàlla na yan bi oyof ñi doon ut te amunu yàlla na leen suñu borom dencal lu gën waaye maa ngi ñaan ci réew mi justice bi ñu am mi ngi def loo xam ne amul xàjj amul seen ma rafetlu ko waaye maa ngi koy ñaan Doro Gaye sunu mbokk moomu nga bàyyi ko mu ñibbiwaat ci mbokkam su ma sañoon nag prison bi du am sax toq benn doomu aadama ndax réew mi ñëppay jubal ba réew mi du am gàllankoor waaye réeroo munta am ki Doro Gaye séqal na nga xam citoyen la muy citoyen maa ngi koy ñaan mu xam ne Doro mbaa bu tabaski bi jotee bu tiimeem xaram di ko rey te Doro ay njabootam gisuñu ko nan la ko nar a dundee nañu waxtaan ba juboo ñu seet solution ñu jéggalante ñu Doro def la mu séq ak moom mooy mu def la mu séq ak moom justice bi loolu rek a ko fi bàyyi ndax ñaan ñi séq problème bu ñu jéggalante ñu baalante ndax ku ne da ngaa war a yëg sa bopp ci justice bi waaye loolu lañ koy ñaan mu rafet te suñ borom yombal lépp ci kàttanu yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def di jéggalu sénégalais bu dee wax naa lu ñaaw wala wax naa loo xam neexut a dégg maa ngi leen koy tuublu ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee lu rafet la nag ngeen xam ne yàlla la jërë ngeen jëf merci jërë ngeen jëf Samba mënut a jeexee noonu de ñun amaguñ xar de. yàlla am na xar moom mi nga xam ne bañ naroon a dogal suñu doom yu góor yi lañ naroon tër di ko rey mu wàcceel ñu li mu nu wàcceel defal nuy mouton te xam naa ne président bàyyi na bunt yaa ngi ñëw ñëppay am xar ñiy def lu baax a ngi def lu baax man de xam nga lu tax soxna Aïda Saliou Thioune lim may takkal da daan sedd xol lool waaye ren ji ni mu méttee xam naa ne ñëpp a ko yëg ndax réew mi dañoo nekk ci defaraat nekk ci organisation dañoo am nguur gu bees mais suñu borom am na lépp te xam naa ne nguur gi duñu seetaan ba tax na ñëpp dinañu am waaw incha allahu rabbi di wax ne ñi seen yaakaar nekk ci man tamit yàlla bu yàlla tas yaakaar la daan am ak fañ daan def lu ñu mën danañ ko def ci kàttanu yàlla ak mbaaxu yonent bi bu dund amee wér am di ñaanal ñi nga xam ne ñoo wuy ji ñi dem ziyaara ji bayti laay xaram yàlla na leen yàlla delloo siwaat yàlla def ci poos yi dara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu mbokk yi kooku mooy suñu yaay suñu xarit soxna Aïda mu Serigne Saliou ñu koy sant bu baax a baax moom tamit ci disponibilité bi waaye yaatal bi ci kër gi macha allah bu ñu ñëwee dinañ ñu teral bernde ñu macha allah bu ñuy ñibbi xéewal yeeg tawfeex yépp ñu ànd ak moom ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér gërëm faama mi nga xamante ne yaa ko ci dara macha allah moom itam yàlla na ko yàlla defal jàmm jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak keneen koo xam ne dañuy seek ak moom waxtaan d'ici là wéy leen di topp Medina TV ci ay programme am partagé abonné liké bu ko defee dara du leen ci ñooy information d'ici et d'ailleurs jërë ngeen jëf